Afrique Afrique mon Afrique salaamaaleykum gars yi maa leen di bëgg di leen ziar tey nag damay talax laxi ba Gabon rek actualité internationale du xam ngeen Ali Bongo sunu baay Ali Bongo mi ci Gabon président Gabon ah dem na élection de noq nañ ko jël bu leer nañ waaye nee na du wàcc voilà ngóor si moo ko gagné. C'est une déficience au sommet de l'État. 60 ans pour un pouvoir, c'est trop. 60 ans pour les Bongos, c'est trop. Ne pas le reconnaître, c'est qu'on n'est pas dans la réalité. Oui, c'est le président africain. 60 ans de pouvoir. 60 ans de pouvoir, nga lank ndo wacc. Man ki ko gagné sax man tur wi la mën ta japp. Albert Ondousa. Moma de moma. Ali Bongo man doxal foy lay ne du wàcc de Gabon nag fi mu ne nii dañ faa déclencher couvre-feu nit génnul nit duggul jusqu'à nouvel ordre ndax président bu ñu gagné mu lànk ni wàcc pouvoir bi non Afrique a neex ndaare la jël li ko dala nar a dal Macky Sall nag dem élection dem ndaare moo tax ak a muus Ali du dem élection de Macky du dem élection lii lay bañ Ali Bongo man ndaare la jëlul sax deuxième